xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ji ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Kër Massar daan nañuy placé en garde à vue Habib Niang. moom mii ñu ngi ko placé en garde à vue moom Habib Niang ngir escroquerie foncière ci ndigal loo xam nag procureur Salif Dicko ci bopp moom moo ko daal di joxe responsable politique bu Thiès bii nag daal daan na nekk ci ab plainte boo xam dañ koo déposé par ab commerçant bu ñu sukkandikoo ci source yi di Seneweb nag daal Habib Niang ci boppam nag daal dafa jaay ab terrain boo xam ne mi ngi nekk ci VDN bi ca Guédiawaye pour ab somme bu toll ci 60 millions de francs CFA mais l'acquéreur aurait constaté tardivement que les documents relatifs à sa nouvelle parcelle étaient falsifiés maanaam documents yi nga xam ne kon jox na ko daal ngir këram googi ay documents la yu ñu falsifié commerçant bi ci boobu nag daal ci la demee ci yoon ngir réclamer le remboursement de son argent suspect bi ci boobu nag daal daan nay xam le ni dina restituer les fonds le membre de Benno Bokk Yaakaar Habib Niang ci boppam nag daal dinañ ko présenter lundi prochain au procureur Salif Dicko mi nga xam ni moom mooy chef du parquet bu Pikine Guédiawaye bu fekkee changement du programme amul ci moomalem mbir ci laneen la ñuy dem ba tey muy haute cour de justice date bi nga xam ni moom la ancien ministre Moussa Bocar Thiam war a comparaître daan nañ koy xam li nga xam ni moo ñeel mbirum Moussa Bocar Thiam di ancien ministre bi nga xam ne nag daal war naa expliquer ci kanam haute cour de justice bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu Seneweb la commission d'instruction sous la houlette de son président Abdoulaye Ba daan nay fixé date bu première comparution du 25 mars 2026 ak mandat de comparution bi nga xam kon moom mi war naa wuyu bu njëkk ci mandat de comparution am tamit daan nañ koy envoyé ci division des investigations criminelles DIC ancien ministre de la communication des télécommunications et du numérique moom mi nag daal kon dinañ ko convoqué ci jour yu ñu dëgmal ci DIC ngir nag mu daal recevoir ab convocation am en effet l'Assemblée nationale ci boppam nag daal daan nay adopté le 27 février 2026 ab résolution portant mise en accusation de Moussa Bocar Thiam ngir association des malfaiteurs détournement de deniers publics et blanchiment de capitaux fait yi nag ñu ngi koy toppee bokk na ci concession bokk na ci d'exploitation des parcs et technologies numériques du Sénégal Connected Park accordé en mars 2024 la société Ewan Asset pour une durée de 20 ans moyen de redevance de 15 millions d'euros kon loolu bokk na ci li nga xam ni moom la ñuy tudd Moussa Bocar Thiam li nga ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen